asalaamaaleykum mbokk yi tey nag lu tiis moo dal ci njabootu waa alxuraan gépp bërëb bii ngeen di gis góor yàlla bu jàmbaare moo fi taxawaloon daaraam ñëw sanc fi ngir jàngale fi alxuraanu karim boo gisee kër gi li fi nekk yëpp moom moo ko fi def gis nga nii fii mooy wanag wi nga xam ne moom la doon suturloo fee tamit moo nekk waañ bi fee mooy mbaarum jàng mi waaye fee tamit la sàkket foo xam ni fa la nekkoon moom ak soxnaam di fi jàngale alxuraanu karim waaye tiis bu métti moo dal ci kawam muy ab nattu mbokk yi nag bala ñoo dem maa ngi lay ñaan ngir yàlla ak alxuraanu karim sama vidéo tay bi nga partagel ma ko sa kéem kattan ba mu yegg fépp ba li ñu bëgg a saafara ñu saafara ko ngir yàlla ak alxuraan maa ngi ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala ci barkeb alxuraanu karim képp ku gis sama vidéo bi mu partagé ko ngir yàlla ak alxuraanu karim yàlla na la yàlla defal sutura àdduna ak alaxira barkeb alxuraanu karim bu dee yàlla mayu la njaboot yàlla na la may ak njaboot bu barkeel bu tegu siraatu mustaqim bu dee yàlla may na la njaboot yàlla na ñu am barke ba mën laa taxaw ëllëg barkeb alxuraanu karim yàlla sunu borom subhanahu wa taala képp koo xam ne gis na sama vidéo mu partagé ko ngir yàlla ak alxuraanu karim yàlla nga ko tabaxal kër fa aljana mu dëkk ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak képp ku baax ku yiw ci barkeb alxuraan mbokk yi partagé leen sama vidéo tay bi kaay leen ma woon leen tiis bi daanu ci kawam nag mbokk yi mooy garab yéenee ngeen gis moom moo ko doon roose am nag koo xam ni dafa doon sàmm ak juróom jur gi jaar ci buntu bi dugg ngir yàqal ko garabam yi moom nag mu daal di dox ci diggante jur gi ngir ñu yàq garab gi kooku nag seytaane xaw a dugg seen diggante ñoom ñaar ba mujj ñu daal di jàppante ba ki doon sàmm cor ko ay cor yu metti mbokk yi jamono ji may wax ak yéen jël nañ ko ci daara ji yóbbu nañ ko ci hôpital ngir faj ko donga daara yi mu yoroon sax dañ leen a jël tas leen ci daara yi gën a jege ngir mu wér incha allah ba dellusiwaat fii nga xamante fi la doon jàngee mbokk yi ñu baree bari nag nee nañ li tax jur gi mën a dugg fii nii ci daara ji mooy ñàkk sutura goo xam ne daara ji ñàkk na ko sutura ndax boo xoolee fi mu toll nii fii yëpp fu la neex da ngay jaar dugg ci biir daara ji ma ne nag naa def vidéo jébbal ko ñi nga xam ne yàgg naa ànd ak ñoom di liggéeyal yàlla jaaree ko ci daara ñu jàppale daara ji mbokk yi ñu fexe fee tabax lu wër daara ji waaye tabaxal ko fi néeg ak néegu donga yi tabaxal ko fi mbaar moo xam ne dana ci mën a jàngale alxuraanul karim waaye defaral ko fi waañ ak duus boo xam ne xale yi dinañ ci mën a suturu loolu nag lu yomb la bul xeeb li nga yor bul ko yéem liggéeyal yàlla la amal yéen a ju sell ngir liggéeyal yàlla sunu borom subhanahu wa taala te nga jël sa barkeelu nga gaaw nga def ko ci numéro yi nga xam ne maa ngi la koy bëgg a jox bi ci njëkk mooy 77 904 08 08 Cheikh Ahmadou Mbacke Gueye moo ci nekk am na Wave am na Orange Money wala 77 233 17 17 Assane Fall moo ci nekk na ñëpp barkeelu fii ak weer ñu ñëwaat fi wan leen ni leen daara jiñ doon wax mi ngi nii tey ba sëriñ daara ba mën a ñëwaat ci daaraam yoraat ay dongaam di jàngale alxuraanu karim waaye tamit ci loolu ñu jàppale ko ci ba mu mën a jëlaat wér-gu-yaramam incha allah mbokk yi na ñëpp partage vidéo bi ngir yàlla ak alxuraanu karim mbokk yi biñ noppee nag ñëw nañ fii ci kër baayam daal di koy seet si waaye nag alhamdulilah mi ngi sant yàlla bu baax a baax yàlla na ko yàlla yokk ak tan te dëgëral ko bu baax a baax a baax te fay ko bépp jéego bu musa def jëmale ko ci alxuraanul karim noonu tamit laay woowee mboolem julit ni leen buntub liggéeyal yàlla mi ngi nii comme ni ma leen koy waxee jamono ju nekk rek ab julit warta xeeb benn tuyaaba kon maa ngi ciy woo képp ku naan ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadu rasulullah na ñëpp barkeelu bu kenn xeeb dara te lépp looy barkeelu na nga ci am yéeney jaamu ci yàlla sunu borom subhanahu wa taala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku dindil ab julit njàqarey àdduna yàlla dindil la njàqare ci njàqarey yowmal xiyaama kon képp ku ci barkeelu yàlla boo am njàqarey àdduna ak bu àllaaxira na ko ñëpp partagé rawatina groupe whatsapp yi nga xam ne dañoo ànd ngir jaamu yàlla ci mindeef yi jërë ngeen jëf mbokk yi إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنة